إلا لا لا إله إلا لا لا إله إلا لا محمد رسول الله. كنا سنت سن برام بي سبحانه وتعالى نغي جولي سي سانغ سانغ يي سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم دي نوي نيب دي جيتال تي نيو بوبو اك زيار بي كيغا خامتن بي موي سانغ بي محمد نبي جي ابن محمد غورغي سيني جي خليفه الله في الارض دي دل سي وات نك سي برب بو سيل بي دي موسكي دو لا ديفينيتي غير ييكت ليغا خامتن بي موي ووتيب 29e edition de la commémoration de la descente spirituelle de Mohamed Gorgui Sène Gueye Khalifatullah fil Ardi rendez bis bu mag bobu mi ngi tombé samedi 30 mars 2024 événement bobu nak dé événement bu reuy non koy défé fi ci mosquée de la divinité nek ci Corniche Ouest ci li nga xamanteni bi moy bori geejgi ran nak événement bi day tomber ak wéru koor kon ku nek xamna ni wéru koor itam dafa xawa xat ba taxna ni le programme bi teddé buñ démé ba 9h dinañ jang kamil ci li nga xamanteni bi moy jakkay wakam yépp ñu démé nak ba walu midi ñu bokkat nak dajé ci fi nga xamanteni bi moy mosquée de la divinité القرآن جوجو نون جانغ سي كارتي يي سي جاكاي كارتي يي نو تيج كو نك سي بير موسكي دلا ديفينيتي سي كانام محمد نبي جي ابن محمد غورغي سيني جي خليفه الله في الارض كون بو نو ديمي با 14h اكار ان شاء الله ربي نو نييو سي جمعه جي نك دوجو جوخي وقتو يالا وي موي والو تصبار بو نو ديمي نك با ليغا خامتين بي موي 14h et demi نو كومونسي ديف ليغا خامتين بي موي ميز ان بلاس 15h de ñett waxtu moy discours inaugural bi manam ci la waxtan wi di commencer buñ démé ba walu 16h waxtu wa ngok nak waxtu wi nga xamantene bi ci la Mohamed Nabi Gueye ibn Mohamed Gorgui Sène Gueye Khalifatullah fil Ardi di génn di jakarlo ak mbolo mi di jakarlo ak julit yépp nu joge fu nek ci adna bi nak ngir ñew teewlu li nga xamantene bi moy message bi nga xamantene bi amna yene jox ko li nga xamantene bi moy askan wi bu ñu tamé nak ba walu 17h manam di 5h nu del ci wat nak ci juma ji joxe waxtu sun borom bi subhanahu wa ta'ala ci walu takusan bu ñu démé ba 17h et demi nak moy cyant ak ngeureum ci ñi nga xamantene bi ñepp ñoo japp ci bis bi ak ñi ñew tew ci ñepp ci bis bi ci katnu sun borom ci walu 18h nu yëkëti li nga xamanteni bi moy waxtaan wi nuy ñaan nak kuy ñew bu la ko yalla man lo nga sol ciol gu wéx bu ko défé lo xamné wéru koor la 18h bobu ñi mëna yéek ci kaw delu ci dëkk ba nu delu ci dëkk ba xéewal ya nga leen fay xaar ñi nga xamanteni bi tam dano bëgg tok geej manon fa tok insha allah rabbi teranga yi dinañ fa fekk nu ñaanante yalla ba insha allah rabbi fekk ko tal ko ba deewen ak jam di sante ñep di gëreem ñep di wax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jeregen jeuf sayyiduna muhammadur rasulullah alayhi salam